Papa Ngane Sosokh Djily Sara koni Papa Ngane Sosokh Djily Sara Papa Ngane waaw waaw le phénomène le champion Papa Ngane nee na déggul dara de koni Sosokh waaw waaw l'avant série de Ngane mboru Moussa Dione baa ngi noonu mboru Faye la Zéni bi mboru Abou Diallo waaw Papa Ngane Sosokh Sosokh yaram ba tàng na de Sosokh yaram ba tàng na koni Papa Ngane yaram ba tàng na Sosokh yaram ba tàng na de sibile yaram ba sànni fole le sow de Papa Ngane Sosokh ak Gamboul Djily Sara Papa Ngane koni Papa Ndiaye adversaire u Seydou Gueye Ndiaye waaye Ousmane Gandigal admin Sara Ousmane dafa blessé woon dem na cumikaay ba ñëwaat day continuer combat bam déet Ousmane Gandigal admin Sara koni ngelem ne yanda Gandiaye jame ndak ngelem ne bu ci dugg borom ndak Gandiaye koni la sax jame ngi noonu borom Lamine Ba borom baat bu Ndangaan Diène jame ndak Gandiaye le sow de jame ndak ak Gamboul ndeysaan jame fay ndak bu ci dugg
jëlama bâtiment bu Ndar cey nga dem de borom dak gancax
Sarsara yaa ngi doon général bu Sarsara ànd ak grand frère am doomu ndeyam Jarga Diallo ñoom ñoo ko indi ndeysaan général bu Sarsara aca Boy Ndour waa kër Boy Ndour yaa ngi noonu bu nag Ndak Gandiaye yaa ngi noonu ndeysaan ñoom Jammeh Ndak ñoo ko indi Boy Ndour waaw waaw ndeysaan ba Diouf Sary Ndiago Jammeh Ndak Gandiaye waaw ñoom ñoo indi Boy Ndour Kone Jammeh Ndak ngelem ne waaw Mbaye Diouf Sary Ndiago Mbaye Kër Mari